بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب. Gara, internat, El Hajj Abdul Aziz Dieye. Pour la mémorisation du Coran, c'est les sciences islamiques. Sen xam xam, sen xarinté, sen ñang ak ñangalé ci walu Al-Qur'an Karim. Ken d'autre ko na table. Pour la mémorisation du Coran et les sciences. Dara, internat El Hajj Abdul Aziz Dieye, nek fi ci quartier Sampati 2, ci ginnaw lycée Amari Ndak Sek bu Thiès. Téléphone 77 017 51 37 78 481 99 63 76 125 64 00. Dara, internat El Hajj Abdul Aziz Dieye, qui vient juste d'ouvrir ses portes pour promouvoir la langue arabe et le Coran et l'éducation de nos enfants. Dara ji nga xamanteni la xalé yi duñu taxawalu duñu nek di yalwaan dara ji nga xamanteni dañ ko ubbi nongo yi ñu mettre len dans de bonnes conditions ñangamu woor lañuy def xam xam lañuy jox xalé yi lepp lu ngeen soxla amna ci dara ja mo xam blouse chambre espacée ventilo matla yu bax ñu garantir len ko espace récréatif xalé yi di jang suba ngorn duñu xif duñu marté duñu raflé mbolim tout tank bu ngeen am rek man ngeen ko indi ci dara ji dara Internat El Hajj Abdul Aziz Dieye. Le plus hébergement, fourniture, hygiène, restauration, assistance sociale, internat, demi-pension, amna extension. Amna ñonga xamanteni dañuy jang nit ñi bi, amna ñonga xamanteni fofu lañu fété ci dara ja. Toutes les conditions hygiéniques, alimentaires, santé des enfants, ak personnel bu qualifié qui les surveille 24 heures sur 24. Ah, parents d'élèves, dara internat El Hajj Abdul Aziz Dieye, chambre yu bax amna ñu ko. Ay matelas pneumatiques, ay place yo nga xamanteni dañ ko limité, espacement des enfants. Ah, dañuy jang ci tableau, ci aliwo, ak téré Al-Qur'an. Karima. Population thiessoise, pour la réussite et l'éducation de vos enfants, inscrivez vos enfants à l'internat El Hajj Abdul Aziz Dieye. Nek fi ci quartier Sampati 2. Xalé yi dal dañu la tek ci condition yu bax, ci tcholine, ci éducation, ci yarine, ci ñangamu sel, wayjuri, xel dalatina. Heureusement, ba dara internat El Hajj Abdul Aziz Dieye ubilé ay buntam wa Thiès wa Sénégal, nek fi ci Sampati 2, ci ginnaw lycée Amari Ndak Sek bu Thiès. Xam xam bu woor te sel, ka fa nek di Serigne Moustapha Dieye, jangé dara Koki, dara Bouchra Kawlak, dajalé ay Lidia Sam, certificat arabe. Baccalauréat arabe. Wër aduna wëngël këpp ñu fi ci sunum réew pour rendre service à son pays à travers la science, la connaissance, son expérience dans l'éducation coranique. Ubi fi daara ju mag fa seené jaamu Yalla jappalé askanu Sénégal ndax Alcorane kat mo wëru jitu ci tënnu doomu adama. Kon mbir maa ngi noonu ñoo ko gisandoo ñew leen ngeen fekki suñu jappalé xalé yi jappalé tout tank yi ndax ñu mën a xam seen diiné. Daara internat El Hajj Abdul Aziz Dieye. Képp ku bëgg jokk ak ñoom mën nga leen woo ci 78 481 99 63 77 017 51 37 ka fa nekk di Serigne Moustapha Dieye. Assalaamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.